أسير مع الأبرار حين أسير وظن العداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وظن العداني هناك أسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتاه وهاب يا رزاق يا مالك لفته هب لي وارزقني بكل لنا asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki julli di rawatina bokki taalibe yi gannaaw ba ñu leen nuyoo di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér lool waaye di ko ñaanal sunu sang yi nekk ci sunu gannaaw di ci jiital soxna Sooda moom Serigne Khadim Awa Ba soxna Maam Jaara Mbacké bintu Serigne Mouhamadou Mountakha ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ñi ngi leen di tàbbalaale ci biir nuyoo bu sell boobi bokki bu ngeen gisee jataay bii nga xam ne amaloo leen ko daaw amalaat ko ren yan nañ ko amalaat déwén jataay bi jubluwaay bi lenn rek la julli gi Seexuna Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul julli woon ci kaw géej gi moo doon 21 septembre 1895 soxna Maam Jaara Mbacké bintu Serigne Mamadou Mountakha gannaaw boo ko soxna Ajaratu Sooda Xumma woowee ci xamal ko ne ko julli gii kat dañ la ko yorendel waaye sa liggéey la yaa ci war a taxaw ndax sa waajuru tedd wa Serigne Touba Serigne Mamadou Mountakha moo ko njëkk a dundal ci ndigalu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké 1992 jàpp 93 gannaaw ba mu ko defee nag yàlla dogal ba suñ borom dogal Cheikh Mamadou Mountakha nekkaat Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di xalifa bi wooluwaat soxna Sooda Xumma jiitalaat ko ci liggéey boobee xamal ko ne kon Maam Jaara Mbacké nag moo tax tey mu daje fii ci CPI ànd koog mboolem fédération bépp waaye ànd koog nin ko waxee léegi soxna Sooda moom Serigne Khadim Awa Ba mi ngi toog ci jataay bi waaye mu mel ne jataay bi nin ko bëgg a ubbee bu gannaaw ba nu nuyoo présenté mbooloo mi danañu jox kenn ci jëwriñ yi muy Serigne Naar Jenn moom Maam Cheikh Issa Jenn di jàmbaar lool ci liggéey bi mu dugg ci solos bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moo fay xaar jàmbaari Maam Jaara yi wax alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Maam Aslo ci kàddu yu am solo yi di santaat yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom mi ñu fekkeloowaat jotaay bi di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba lim yéene liggéeyal maamam ji sell ja suñ borom defal ko nam ko bëggee ci barke Seexul Xadim ni ko Serigne Maam Aslo waxee rek jotaay bii bu ngeen ko gisee ñu xam ni jotaay la boo xamante ni dañuy waajal bis bu màgg boo xamante ni sunu yaakaar tey ak ëllëg moom la julli woon ci géej gi ngir fonk ndigalul boroomam subhanahu wa taala sun borom faye ko ci xéewal yi mu ko ci faye ñu di ko màggal nag ci ndigalul Serigne Mouhamadul Mountakha ci jëwriñ ji nga xamante ni moom la teg liggéey bi ci loxoom di soxna Ajaratu soxna Sooda Xumma mi nga xamante ni moo jiite kuréelu julli géej gi ànd koog mboolem mbokki taalibe yépp waaye nag ci biir loolu ak yokkute amaat ci ak yaatal soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Mountakha mi jëwriñ fédération daairatu Maam Jaara lay sowu jant ndey askan wi am ci taxawaay bu màgg ak mboolem daayira yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi ak mboolem fédération bi ci biir loolu nag moo waral jotaay bi ak woote ngir ñun ñëpp ñu àndandoo dundal bis boobu ci alquran ak xasida ni ko Serigne Mouhamadul Mountakha diglee wax ni kat bis bi nañ ci fesal alquran ak xasida ak tudd yàlla ak salaatu ala nabi loola nag képp koy wooteel Serigne Touba radiyallahu taala anhu bis wax dëgg yàlla boo ci jiitalee loola mel na ni bis ba la nga ciy sàkku di nga ko am kon soxna Maam Jaara mi ngi woo mboolem koo xamante ni ànd nga ak moom liggéey bi foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew gépp waaye nag ci biir loolu ñi ngi leen di fàttali ni bis bi le 21 septembre lay am incha allahu taala ca jàmmalaay muy le 20 le 21 incha allahu taala kon ci biir loolu ñi ngi woo mboolem njabootuk Seexuna Ahmadul Xadim gi li ko tàmbalee ci Seex Mouhamadul Moustapha ba ci Serigne Mouhamadul Mortada waaye li ko tàmbalee ci soxna Faat Dia ba ci soxna Maymuna ñi ngi ci woo mboolem njaboot googu yëpp waaye di ci woo mboolem njabootuk seexi yi nga xamante ni ñoo laxasaay woon jaayante woon ak Serigne Touba radiyallahu taala anhu te ci biir loolu seeni set ànd ak soxna Maam Jaara liggéey bi ñi ngi ci woo mboolem njabootu seexi Serigne Touba yëpp ak fu waay nekk ak mboolem ku bëgg lu baax bis bi nag ñi ngi leen di fàttali ni bisum Ndakaaru la waaye bisub umma islam bi yëpp la
bisub képp ku bëgg lu baax la kon ñi ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fekkeloo ñu bis ba lanu ciy sàkk muy ngërëmul Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñu tase ceeg moom te ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ban joxe Serigne Naar Diène kaddu gi mu woote dugg ci solos bis bi Serigne Naar Diène noo ngi lay santaat noo ngi lay gërëm ak a jaajëfal woote bi jotale na matale na. soxna Binta Mbaye moom it mu wax ci turu jëwriñ yi di jàmbaar lool moom it bu duggee ci solo si. alhamdulillahi rabbil alamin wa fawilu amriya illallah innallah basirun bil ibadi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu leen ziyaar di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke te wér noonu lañ koy ñaanal suñu jëwriñ soxna maam Jaara moom sëñ Muntaxa koy ñaanal bu yàgg fi lool Mbàkke ñu yàgg ànd liggéey bi suñu borom defal ñu ci lu raw suñu jort ci barke soxna Jaara di dellu si nag di woote ci woote bu rëy bi ñu dëgmal muy le 21 septembre di julli géej gi ñu koy woote ci jàmmalaay di ci woo mbooleem soxna yi mbooleem jàmbaari maam Jaara yi rawatina soxna yi di ci woo bépp jullit bu bëgg lu baax ñu ngi leen ciy xaar fu daayira nekk ñu ngi lay woo ñu ngi woo jëwriñ yëpp di wax jëwriñ yëpp nañ ci taxaw tem membre yëpp génn ñu ànd ak soxna maam Jaara ci liggéey bi ndax liggéey bi kat liggéey gënu koo rëy taw féex la ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax di leen fàttali it col gi na jot na weex ak col yu vert yi te ñu teel a génn kenn bañ a naaje ñu ànd ko suñu jëwriñ ñuy wàcce foofu kàddu yi wasalaam. ñi ngi koy santaat te di ko gërëm moom soxna Binta Mbaye kon dañuy jëlaat kàddu gi jébbal ko soxna Astou Diouf moom it mu gën a xuusaat ci sabab bi ak solos bis bi. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di ki taalibe yi tey boo gisee li waral jotaay bi di woote mooy bés bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bési fàttaliku julli géej gi bési fàttaliku julli géej gi ren day fanweeri édition ak benn ginnaaw bañ ko tàmbalee ak ren di 2025 fédération daayira Maam Jaara yi ginnaaw bi ñu xamee ne soxna Sooda Xumma daf leen a tàllal loxo ngir ñu ñëw àndandoog moom ci julli géej gi ñu ànd ceeg moom ngir ànd ak moom ci li nga xam ne mooy julli géej gi waaye it fédération bi am ci taxawaay boo xam ne bëgg cee fësal lépp loo xam ne day liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey ca daaray Maam Jaara ja ndax ku ne fédération daaray Maam Jaara tudd soxna Maam Jaara Mbàkke xam ndigal la ñu jot jëmale ko ca daaray Maam Jaara ji soxna si mi ngi ciy woo ñëpp di ci woo képp koo xam ne rek mi ngi ànd ak yow liggéey bii nga xam ne moom la ñuy def ca daaray Maam Jaara ji ngir ñu ñëw ànd ak soxna Sooda dem ci ndigal li mu jot ngir ñu mën a dem taxaw ngir màggal fàttaliku julli géej gi ci kaw loolu soxna si day woo ay mbokki boppam di woo mbokk taalibe yépp ren nag fédération bi daf ciy am taxawaay bu am solo muy bëgg nañ faa def ak exposition boo xam ne dañuy wane li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne fédération bi mi ngi koy liggéey ca daaray Maam Jaara ja am na ay stand yoo xam ne foofu dina am ay exposition képp koo xam ne ñëw nga le 20 ak le 21 boo jee fi nga xam ne foofu la fédération bi dal di nga gis exposition yi nga xam ne ñu ngi ko fay def ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci daaray Maam Jaara ji yemuñu ci loolu dinañ fa wecceeku ay xasida ndax ku ne xam na ne thème bi ren dafa dëppoog jamono dëppoog bi mu dëppoog jamono mooy thème bi dañ ci ren ku ne xam na ne thème bi day thème boo xam ne dañ ko jàpp ñu wax ko ci nasaraan muy Xaadim Rasuul solution face aux crises des valeurs universelles maanaam Nahju ku ne xam na ne ren mooy thème fàttaliku julli géej gi
fii nga xam ne moom lañ koy defee muy ci plage yu jàmmalaay bi ñu ngi ciy woo ñëpp soxna si it mi ngi ciy woo mbokk boppam yi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi biñ ci tuddee soxna Sooda Mbàkke moom Serigne Khadim Awa Ba di magam di ko gunge saa su ne ci liggéey bi mu ngi ciy teg soxna maam Faati Mbàkke Baye Fall moom Serigne Montaxa mi ngi ciy woo soxna Xadi Mbàkke Nayde moom Serigne Maam Moor moom Serigne Masamba di ci woo soxna Ami Mbàkke moom Serigne Abdou Rahman moom Serigne Mandumbe di ci soxna Ami la ñuy jaare di ci woo seen jëwriñ muy Serigne Mbàkke moom Serigne Moustapha Bassirou di généralu Maam Jaara ak mbooloo mi mu àndal di daayira yëpp yi mu àndal rawatina waa daayira yëmbal fédération bu yëmbal ñu ngi ciy woo soxna Ayda Mbàkke moom Serigne Abdourahman moom borom Daaru Muxti soxna si mi ngi ciy woo daayira yëpp woo nañ leen waaye daayira bi muy daayira sëtaati Serigne Bassirou yi seen jëwriñ ji soxna maam Bousso Mbàkke moom Serigne Modou Abdoulaye soxna saa ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di wax ne liggéey bi nga xam ne fédération bi saa su ne ñu ngi koy liggéey ndax ku wax soxna Jaara Mbàkke xam ne lépp lu mu woote rek liggéeyu soxna maam Jaara bi da cee jiitu képp ku fa ñëw di nga gis liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ca daara ja projet yi ñu am fiñ ci yem ak yi nga xam ne moo des ci ñu defagul képp ku fa ñëw ñu ngi lay woo boo ñëwee ci stand yi di nga ko fa gis li nga xam ne maam Jaara yi ñu ngi koy def ca Poroxaan muy céréales yi nga xam ne seen centre de formation bi ñoo ngi ko fay def ku fa ñëwit di nga fekk ñu exposé ko fa ci stand yi boo ca bëggee it da nga ca utloo wecceeku te lépp day demaat ci liggéeyu soxna maam Jaara bi kon ñu ngi woo ñëpp di yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon incha allah. kon noo ngi santaat soxna Astou Diouf ci kàddu yi am solo yi te di ko jaajëfal noo ngi jëlaat kàddu gi di ko jébbal nag sunu sëriñ jëwriñu soxna maam Jaara Mbàkke mu soxna Sooda moom Serigne Khadim Awa Ba moom it mu gën a soññewaat ci woote bi waaye gën a xamalaat taalib bi yëpp julli gu réy gi Seexuna Si Ahmadu Bamba julli woon ci kaw der bi seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waftax lanaa kulla baabi kunta faatiha li saalixiina minal xayraati yàlla asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi dañuy woote bis bu màgg bis boo xamante ne nii ci la Serigne Touba gënoon a dollee dëggal julli li ma leen di wax ne toujours kuy julli rek wax nga ne war ngaa wax ne barke borom Touba ndax moom moo tax ñu ñemee julli ndax ba ñuy julli ci bureau Ndar ba metti woon na lool julleem googu moo waral ñu dugalaat ko ci biir saxaar ga indiwaat ko ba fii mu duggaat Ndakaaru war a dem Gabon tax mu julleewaat fii nga xam ne day jàngale lu bari kon buñ ko dee woote jiital ci njabootu soxna Jaara jiital ci soxna maam Jaara Mbàkke mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu yóbbul ñu ko ba Touba joxal ñu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha su fa jógee ñëw joxal ñu ko jàmbaari maam Jaara yépp joxal ñu ko suñu mbokki yi ñu bokkal Serigne Touba yépp kon soxna Sooda Xuma def na lu yàlla ndax lépp lu ñuy def ci sëriñ bi jiital ci soxna Jaara lu yàlla la da koo moom it te soxna Jaara dafa am place ñu fas yéene koo ànd ak soxna Jaara di woote nag ci turam ndax moom mooy jëwrini maam Jaara ñuy woo suñu bokki mbàkke yépp ñu bokkal maam maaram yépp maam Jaara di leen wax toujours ne leen moom yàllaa ko jiital waaye nun ñëpp ñoo ci am ndax soxna Jaara lim ñu defal nun ñëpp la ko defal ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw ci taalibe yi sax ñëpp la ko defal kon bàyyiwuñu kenn ñoo ngi woo ñëpp rawatina nag suñu bokki jàmbaar yi ñoo ngi leen di woo ci bis bu sell bu tedd bi mu am nag lu mu ñu war a soññ ci ak jaamu yàlla ndax sëriñ bi bu ko neexoon ne moom day tukki su ko neexoon am na ngànt ndax ginnaaw julli moom dañ la ne boo génnee sëb dëkk juróom-ñaar fukki kilomètre rek war ngaa mën a wàññi
ñu jël la di la yóbbu mu jaral la nga dem ci biir géej gi di ko fa julli kon war nañoo xam ne julli moom ñun ci murid yi lu yell la ci ñun dañuy sant sëriñ bi waaye jiita neewuñu sëriñ bi mooy yàlla waaye nag jaxasoo naag yàlla ba ku tudd yàlla da nga ko tudd jaxasoo naag yàlla tamit ba nga xamante ne nii ku bëgg yàlla te caaxaanoo ci te xam lii sëriñ bi da nga bëgg sëriñ bi defuñu ko yàlla de ndax yàlla moom kenn te moom moo ñu ko njëkk a xamalal boppam ndax lim ñu ko xamalale mooy julli gii rek day joxe ay firnde ci ne sëriñ bi kennal na suñu borom ba muy dem di dugg ci biir géej gi bi muy dugg ci biir géej gi di julli tubaab bi dañ koo satangal ne ko yaa ne doo tooñ sa morom doo tooñ sa borom nee na ba muy sànni sijaada bi ci biir géej gi nee na dafa xam ne rek ci biir gaal gi suñu borom a fa nekk te ci biir ndox mi tamit suñu borom a fa nekk mu sànni ko julli fa wane dignité wane fulla wane jom wane ngor sëñ Touba moo am ngor sëñ Touba moo am jom sëñ Touba moo am fulla waaw moom am na ñu tal lu dul seen borom waaye moom boromam rek la tal lu waay mën a waxi tamit fekk ko fa mu toog rek ca jataayam ba di tal suñ borom rek moom talut kenn moom dimbalee rek la tal ndax xam na ne suñ borom li mu yore du jeex soxlawut kenn di sikkal sa yëfi morom na ku ne gëm li nga gëm te ñu wàññandiku sikkal bi ak di tudd sëriñ bi di ci tudd lu dul noonu ku ko defee tamit yow rek lay wàññi ndax sëriñ bi moom wane na boppam ci jaamu yàlla yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi le 21 septembre 2025 ca jàmmalaay ci turu soxna Sooda Xumma ci turu soxna maam Jaara Mbàkke ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha bépp jullit rek ña nga la fay woo di la woo ci yiw woo fa nekk rek yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci darajee Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla bàyyi ko ci suñu kanam te wéral ko sawaral ko dolli koo dimbale ci darajee Serigne Touba te dimbale képp koo xamante ne rek da ngay wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ak bépp mbindeef bu réere tamit yàlla na la suñu borom gindi te indi la ci diine lislaam ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon noo ngi santaat ak gërëm soxna Sooda moom Serigne Khadim Awa Ba ci woote bu matale bii nga xam ne bi soxna si jógee bokki mbàkkam yépp ànd ak moom liggéey bi kon soxna Sooda kàddu yi rafet na noo ngi koy sant ak gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rabbul wara fi quban ba jaratullah